koo xamante ni nit ku baax la vraiment nit koo xamante ni nii la li nga def yëpp ne kenn du ko wax yàlla gis na ko suñ borom tabaaraka wa taala la askan wi di bàyyeel ndax li nga def yëpp sama loxo bii nga ko jaarale ne kenn du ko wax waaye naa ko def te kenn du ko wax amul fenn waaye bàyyi nañ la ak suñ borom tabaaraka wa taala te xam nga li ma la wax yow bu baax a baax a baax a baax a baax maa la ko présenté muy sa xarit muy nit koo xamante ni am na fu mu la féete nekk ci Dubaï di fa def lu baax dafa war def lu baax am loo xamante ni nii sax ne maa ko def te du ma ko wax mais dama lay bàyyi nga nuyul ma Rokhaya Maska moom. waaw Rokhaya ñu ngi lay nuyu bu baax xaw di lay màggal di nuyu famille bi yëpp di lay ñaanal fee nekk yal na la yàlla may jàmm. merci dëgg ok léegi Eumeu Sène da nga daan def déclaration tudd tur li ci gën a garaaw mooy man Eumeu Sène ba àdduna lu tukki même bu Balla Gaye bëree ak Modou Lo daan ko du ma bëree ak Balla Gaye lan moo tax nga wax loolu dootuma bëreete ak Balla Gaye lan moo tax nga wax loolu. non xam nga loolu moom ma sañoon xam nga rek dañuy bàyyi mu sedd quoi. Eumeu Sène mënuloo toog ak man di waxtaan ak man mi nga xam ne du ma bàyyi weer ci fanweeri fan nga ne ma def sa déclaration ma invité la fii nga naan non du ma sañoon du ma bàyyi mu sedd da nga ragal Balla Gaye wala da nga ñemewul Balla Gaye maa ngi ñëw wala da nga amul fit bëre ak Balla Gaye ba tax def déclaration bu garaaw boobu ñëpp di xaar parce que ñëpp ngi doon wax est-ce que Modou Lo du delloo avance su Balla Gaye jël la wala Balla Gaye du delloo avance su Modou Lo jël la avant ce combat di sotti wala bi mu sottee sax ñu bari lañ doon yaakaar may nuyu Luc Nicolaï au passage parce que bëggoon na Eumeu Sène ak Modou Lo bëggoon na tamit Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2 ak yeneen sénégalais yoo xam ne loolu lañ doon xaar mais bu ñu lay xaar en tant que roi des arènes ñëpp xam ni keroog ñu def face à face Médoune ñu ne demi-finale la Modou Lo ak Balla Gaye ku ci daan forcément Eumeu Sène lay bëreel Eumeu Sène jékki-jékki non du ma bëre ak Balla Gaye lan la. xam nga bu ma koy wax yàgg na bu ma koy wax fekk na nekkagum roi des arènes bu ma koy wax yàgg na. mais da nga nekk roi des arènes wax ko. waaw dama ko wax non wax naa ko avant ma nekk roi des arènes. mais waaw ok mais da nga nekk roi des arènes waxaat ko. non dañ ma ci laajee rek. daa waxu Balla moom wax dëgg yàlla su ma sañoon dañ koy. non mënuñu ci sañ mënuñu ci bañ a wax. non su ma sañoon non mënuñu ci bañ a wax. am na benn interview boo def ak Malick Thiandoum suma naatangoo bu Sen TV man seetaan naa ko ci réseaux sociaux yi seetaan naa ko grand combat nga waxaat même wax bi da nga tudd tur ne du ma bëre ak moom dinaa ñëw léegi ci beneen actualité parce que moom tontu na la lam la tontoo dinaa ci ñëw léegi mais mënuloo ci bañ a wax lan la da nga ragal Balla Gaye wala da nga xam ni Balla Gaye moo la mën daan nga ko ñaari yoon su ngeen bëriwaatee da lay daan mais wala lan mooy problème bi non maa ngi ñëw ci li mu tontu maa ngi ñëw loolu la d'abord lan moo tax nga tudd jàmbur lan moo tax loolu laa bëgg a xam. tudd ma tudd jàmbur si non dañ ma laaj non dañ ma laaj. maa la laajaat man tamit. waaw man maa ne Eumeu Sène Balla Gaye ak Modou Lo bu Modou Lo daanee di nga bëre ak Modou Lo. non xam nga kooku làmb boole nañu. waaw mën nañu bëre. ok bu Balla Gaye daanee di nga bëre ak Balla Gaye. non Balla Gaye dootuma bëre ak moom. du ci àdduna. non bu doon milliard du ñu bëre. Eumeu Sène yaa ngi wax lu garaaw. déggoo lu mu la wax bu doon milliard du ma bëre ak moom parce que respecté naa Sénégalais yi man maa du bëre ak Balla Gaye de. lan moo tax nga ne du ma bëre ak Balla Gaye. parce que man maa bëggut a bëre ak moom. lu tax da nga ko ragal wala lan la. non dama bëgg nga expliquer Sénégalais yi lii du ma ko def explique toi lan la da nga ko ragal wala lan mooy sa problème. non du question ragal non ragal kay xam nga ni Lamine loolu mënu nekk aussi. ragal moom mais lan nga xool ba tax nga ne dootuma bëre ak Balla Gaye numéro 2. dama xam ni Balla Gaye daan naa ko ñaari yoon. waaw mais ba pare deuxième fois bi tamit aussi xam nga soo ko daanee dafay ut lay xam nga fi laa ko daan mu ne dafa xuloon ak papaam après mu ñëw ne xaw mun Eumeu Sène. ma daanaat ko mu nekkaat ne suma nijaay xaw ma tey suba mun a doomam ginnaaw suba xam nga sportiful ba pare tamit aussi Balla Gaye ko rey lay wër te du sama loxo laay man bëggoo procureur di ma woo naan man démb def ko fi di wala def ko fi. da ngay saboté wala. non dañuy waxtaan da ngay saboté wala lan mooy sa problème parce que Balla Gaye tey. Balla ku ko rey lay wër du sama loxo lay. non ku ko rey lay wër c'est-à-dire expliquer ma loolu xóotalal ma ko. wax naa la ko Balla Gaye du sama loxo lay dee ba mu procureur du ma woo jàmbaar.
Ama Sène li nga non li nga wax du information maa bañ bu dee mbër la bu dee mbër la gënoo nekk Balla Gaye mbër bu dee jàmbaar gënoo nekk Balla Gaye jàmbaar bu dee jaar-jaar Balla Gaye jaar-jaaram dafa baax comme yow ni sa jaar-jaar baaxee ba nga nekk roi des arènes nga naan bugguma rey jàmbur procureur la lan nga gis si moom ba naan loolu déclaration boobu dafa garaaw de. waaw maa ngi nuyu nag sama nijaay Bodian maa ngi lay nuyu bu baax a baax. dégg nga fi muy jaarati dégg nga. maa ngi lay jox sa wàcc waay xam nga Balla Gaye ba pare di wax Bodian maa ngi lay nuyu. di jaaree Balla Gaye non nit Bodian non. déedéet waxul rek de man kii man ma xam li may wax. man ku may wax sama nijaay la de. lanu Balla Gaye la. non mais man sama nijaay la. sama mais Serigne Balla Gaye la woon. non man sama nijaay xam nga nijaay laa la wax de waxuma lay wax de joolaa la. Balla Gaye lan la. man non Lamine xam nga ma ne sama nijaay laay gërëm bu baax di koy sant di ko wax sant naa la bu baax. man daal li ma gis mooy Eumeu Sène ñemewul Balla Gaye quoi sérieusement maa ngi jéggalu nag quoi li ma gis mooy Eumeu Sène ñemewul Balla Gaye. yow ku rëy Balla Gaye yow wër. non lan lay wëree ku rëy Balla Gaye. yow yaa bëggul Balla Gaye yow. waaw lan moo nekk ci Balla Gaye. yow noonu Balla Gaye. Balla Gaye daa amul doole. non damay laaj Balla Gaye daa amul doole. non dañuy waxtaan sérieusement parce que Eumeu Sène yaa ngi may commencé tàngal lan moo tax nga ne noonu Balla Gaye la. aga seetaan naa la yaa benn su yaag Balla Gaye fii. waaw nga ne ko doom ji di wax na ko papa dama bëgg nga daanaat Eumeu Sène. nga bëreeg Eumeu Sène rek mu siisu jooy. waaw xam na lu ko doom jox mënu ko def de. looloo ko jooyloo de keroog jooy gaññam yooyu xam nañ lu ko doom ji digal dafa doy waar na ko doom ji wax moo tax gaññam boobu mu siisu noonu keroog xam ne loolu mu nekk de leer laa la wax baag Balla Gaye moom. Eumeu Sène ñemewoo Balla Gaye jubeel ma Eumeu Sène a ngi nii di ñàq Eumeu Sène ñemewoo Balla Gaye de non sérieusement parce que man dama jàpp ni ngeen baal ma damay jël benn exemple ci Yaxya Diop Yékini dafa bëre 3 fois ak 2 fois ak Bombardier bëreeg moom 3e fois ne su ma ko daanee dootuma bëre teg moom Yaxya maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare mais bi Bombardier yoree roi des arènes bi Yékini bëggoon na bëre ak moom ndax làmb da ngay jekku tey bu subaa yu jekku la tey mënuloo ne yaa yor roi des arènes làmb boole la ak Balla Gaye ëllëg ak si biir nga nar a jël avance am nar a bëre ak moom am na sax ñu naan Eumeu Sène dafa bëgg yokk enchères yi mooy bés bu ñu ko ñëwee ne ko Balla Gaye nga bëgg a bëreel mu laaj xaalis boo xam ne musu koo am ci làmb ndax pour mu am xaalis dëgg-dëgg il faut mu dajeek Balla Gaye. dama ne la bu dee milliard bëriwu ma ak moom Lamine man da nga ne Yékini na Eumeu Sène man maay wax ak yow. doo bëreeg Balla Gaye ci àdduna. doomu séeréer la ak joolaa du ma waxoon lu may wax dafa dëggu si man yow ma Sénégalais yi man maa ne bu doon 1 milliard du ma bëreeg Balla Gaye te li mu la wax na nga ci bàyyi xel bu baax kon jeex na dootuma bëreeg. am na Balla Gaye lu mu wax Vieux Diouf si réseaux sociaux yi la Balla wax te moom it dafa tontu foofu Eumeu Sène Vieux. yéen lii garaaw na de. waaw Eumeu est-ce que dañ ko wax ne ko boo bëreeg Balla Gaye mu daan la nangu roi bi ci yow wala daf ko gis ci baatin wala lan tontu ma non tontu ma est-ce que déyuñu la loolu. wax naa lu ma la wax pare xam nga bu nekkee fii Balla Gaye dafa mel émission bi ci Balla Gaye li ngay def parce que actuellement ci Sénégal kat Balla Gaye mooy actualité. non war nañ mën a wax leneen loo xam ne tamit. non wax nañu commencé nañu wax man ak yow pour waxante dëgg rek sérieusement waxtaan nañu. Balla Gaye bu dee 10 combats du ma daan. lu mu wax lu leer nañu la bu dee 10 combats la Balla Gaye du ma daan parce que ci lu mu ko teg loolu du ma daan. nangu nga ma woo Balla Gaye en direct. non waxuma la ñëw ma fii pour di wax ni muy wax nii xam nga émission dañu war a wax ma ak yow nañu wax mais Balla Gaye 10 combats du ma daan. parce que dama ko dàq bëre. dama ko ëpp doole dama ko ëpp fit te bokkuñu ma ak moom qualité bokkuñu sax ma ak moom te balaa mu ko xamoon ñu mbapat ma ak moom. ñu may ñëw entraînement ñu bëre après ci léegi mooy gën a jox cër que nii man lamb dama ko tarbiyu déggoo mu wax man may nekk xale bu ndaw maa ngi. mais Balla aussi tam dafa tarbiyu lamb. non bokkul déedéet. si dafa tarbiyu lamb. non bokkul. non dafa tarbiyu lamb. Lamine sérieusement Eumeu Sène xoola. Lamine waaw non dafa tarbiyu lamb. Lamine bëgguma ci ñuy wax di débat bi yegg fenn fi bokkuñu ma. yegg fenn fi mooy fan. non maanaam di mel ni tout le temps dañuy wax ci moom xam nga tout le temps man bëgguma loolu mais li ma leex nii àdduna mën nañ ma seede bokkuñu ma ak moom fu ñuy jaar ci lamb non bokkuñu jaar. mais moo la njëkk nekk roi des arènes. waaw non loolu garaawul Lamine man sama yoon kenn jàppale wu ma dama ko wax tout le temps du journaliste
du presse du dara. kenn utalu ma non si kenn utalu ma yoon. moom dañ ko wutal yoon. si bu baax. kan moo ko wutal yoon. man ba ma waree bëri Yékini pourquoi ñu jël Yékini jox ko Balla Gaye am na ci benn communicateur traditionnel dama dëkk Yékini maa njëkk a dëkk Yékini ci làmb te boobu daan naa xale yëpp te def na xale yi ku ci daan ñëpp man la damay bëri ak moom ba mu demee ba jàkkaaram lu ñu wax waxuñu kuy bëri Yékini ku koy daan lañu wax ki ka daan ñaari yoon laa ko daan maanaam yoon bi man dafa bëroon ay affaire mënu ma wax mais man sama làmb dafa métti. est-ce que tey du bis wax. toog naa 4 ans bëriwuma dañuy tudd làmb ba mu jeex duñ tudd sax Eumeu Sène ba léegi ni dina am ñoo xam ne sax dama koy seetlu mais amul problème dama xam ne kuy buddi ba ci kaw dur suuf moo jaaxal arbitre xam naa suma métier mun naa ko damay dem te xam ne yàlla rek mooy maye mais man sama yoon kenn jàppalewu ma dafa dëgër dafa métti mbër bu fi gën a dëgër rek ku fi ës ba ñëpp di ko daw ñu jox ma ko pour freiner ma xoolal ma sama combat yëpp a métti aw ma combat bu yomb combat jànk rek laay bëre foofu la laay waxee quoi. est-ce que du lum la gën a siiw ëpp la xaalis moo tax. mbër yi amul ku ma ci gën a siiw amul kenn ku ma ci ëpp coow te buñ génnee dañ koy xam. xëy na nag média moo fi nekk rek di wax. mais Eumeu Sène Sénégal yëpp ko bëgg man awma ennemi fenn ñëpp samay gaañ lañ. waaw loolu moom nañ ko tegee neen Eumeu Sène amul mbër bu ci ëpp coow sama combat yi xool ko day fees ba nekk ci kaw. mais Balla moo la ëpp moo. pour ma non Ada. moo la ëpp moo ni. non moo la ëpp moo ni. nañ dugg feneen Lamine. non ñu xool non dafa toog daal ne roi lii la roi du roi des arènes bu amul moo ni roi da ngay am xaalis te bi muy wax yow la tudd parce que yow yaay roi des arènes wan ma image boobu. ah mais nee na bu yàgg yéen ah parce que nee na bëri incha allah. waaw ngeen jël lii yóbbu ko banque ba cher voilà après ngeen yóbbu ko 11h ah y a pas de souci. tabaski bi dina neex rek ah mais nee na bu yàgg yéen ah parce que nee na bëri incha allah. tabaski bi dina neex. non lu bëgg wax fii yow lay waxal. non Lamine xam nga tey su ma soñoon mooy lu ma wax rek dañuy wax loo xam ne tey xam nga sénégalais bi ñu ko déggee dañuy wax loo xam ne. mais lii moo def buzz keroog ma gis l'observateur dañ ko def à la une à la une ndax xaalis bi xaalis waay dafa bari xaalis yow noo gisee affaire bi nga ko gisee loo xalaat. non moo gisee xam nga tey mooy lu ma rek xam nga tey mbër dafa laaj moo am encadrement bu baax. staff bu baax dafa am solo trop parce que tey ñun mbër yi am na fenn ñenn ñoo xam ne am na fi ñu dëkkale du dëgg te tey maay wax sama combat Gris Bordeaux mu ci gaañoo xëy àdduna bi taf seen ci xale mag ak ndaw dama ne man war naa def attention amatuma droit def erreur parce que xale yi dañuy seetaan kilifa yi dañuy seetaan te am na loo xam ne boo gisee sa doom du koy seetaan da ngay zappé te sport njàmbaar da ciy feeñ bëri. garab yi da ciy feeñ. jàmbaar da ciy feeñ jom da ciy feeñ fulla da ciy feeñ. te ku ci nekk rek nga mën a gis sa bopp làmb képp ku nekk jàmbaar rek war da nga koy bëgg. kilifa yi sëriñ si ñëpp koy seetaan kon war nañ mën a xoolaat defaraat suñuy toogaay war nañ mën a xoolaat tamit aussi lu ñuy waxee bu baax waa c'est important war nañ xam tamit aussi ñuy dënk suñu bopp ñooy ñan. parce que dañuy soxla tey ñuy xel président sax dafa am ñu koy ay dafa am ay conseil ñu yor communication am parce que amuñu droit dafa man su ma demee ba ONU woo ma ONU di may jox pour ma sensibiliser xale yi may def tour Sénégal parce que tey xam nañ nit ñu may bàyyi xel liggéey naa ak ONU 1 an di dugg ci dëkk amul lu dëkk bu ma demoon di sensibiliser xale yi di dem ci école yi di waxtaan ak ñoom di toog ñoom kon tey ñun am na beneen jeu bu ñu leneen lu ñu war a joob lu bokkul ak xam nga yeneen kii quoi. waaw ma ci wax tamit aussi ni mbër yi nañu xool tamit aussi seen entourage bu baax. parce que dafa am solo trop ci mbër. voilà léegi bu ñu jógee ci foofu Médoune moom booy xool kon Eumeu Sène ay adversaire am bëreetul ci làmb booy xool comme dootul bëri ak Balla Gaye ci àdduna du ci bëri ak Gris Bordeaux ak Gris Bordeaux tolofam boobu mu amoon Eumeu Sène moo fa jiitu te mi ngi doon préparer combat am du bëri.